waxanteeg soxna Debbo Sarr waaw ndey sëñ Sakkoor waaw ba ne ko ci yax yu rëy lañ bokk maam Cheikh Fall dañ ne xée daan ne bi benn bis mu woolu suñu yaaram mbay ba mu ñëw mun a ko utal ma ñetti gàtt ndax damaa bëgg a tëral sama gërëm yi suñu yaaram mbay di wutal ko ñetti gàtt mu ne ko buñ ko toggee ba mu ñor nag nan ber yax yi ak ndawal gi indil ma ko bin toggee ndawal gi ba mu ñor nag ñu ber yax yi ak ndawal gi indil ko maam Cheikh maam Cheikh Fall ne yaaram mbay mën a Fall mu ne ko def ko ñetti ndab kër Cheikh la woon ci njaareem maam Cheikh def ko ñetti ndab ñu sëñ yaaram mbay mu daal di woolu maam Benda maam Lalla maam Gañ Siri maam Kumba Celemaan maam Saasi Mbooj maam Awa Jaxati Diop ak Soxna Fa Diop Sayer muy ndey sëñ moo taala mu ñëw ne la kon bisimilah mën ngeen a xewlu bin ubbee ndab yi mu doon ay yax Allahu akbar soxna Mbend ne ak Cheikh Fall moo nu yab dal tegul dalul ay yax boobu maam Cheikh bi ci fenêtre bu mujj bi daa ne xëy Mbend Fall mu ne ko juum moo de dama leen tegal seen bokk kon ay yax bu rëy mu solo de yax bu rëy sànni rek daal ne yaaram mbay mën a Fall mu ne ko andi lu nooy la muy ndawal nga waaw ci la soxla si dem nag génne tikki jar yi mu yoroon ak jaam yi mu aman jébbal ko maam Cheikh Allahu akbar maam Cheikh doog di ko nangul moo tax sax mu am fa benn muy soxna benn Fall muy sëñ Moodu benn jëmm ji wax lii moom mooy kan moom sëñ Ngounda Fallam sëñ Mbay Fall moom sëñ Modou Saliou Daaru Xafoor waaw Allahu akbar bi nga xam naa soxna su ko dégg moom waaw dana xam ne ak rëy moom amul solo beneen bi ko dooleeku it maam yi maam ngañ seen mii ci kër sëñ Modou Minta waaw moom si garmi yi la woon déedéet boobu ab géwél la woon ndeysaan léegi nag maam Cheikh Ibrahima Fall dafa am taalibe boo xam ne koo gërëman da koo liggéey bi maam Cheikh gërëm ko di ko wutloo soxna daa ne ko boo demee kër diw nga ñu tànnal la fa soxna ba mu demee ca kër googa ñu xaw koo xeeb ngir wàllu juddu dégg naa bi mu ñëwee wax ko maam Cheikh Fall ne ko doom toogal diglu ma mu toog mu daal di woolu baay ko jigéen kooko ba mu ñëw maam Cheikh yëkkati juróomi ko lay pepp daal di koy jox ne ko soo demee na nga jox soxna mu sox ko wol ko tey ko cere soxna si doon xeeb waaw te boole ko xeet mu indil ma ko sëñ bi daal dem jël pem ma jox soxnaam mu sox ko tey ko cere boole sewet ma ak ñeex ma indil ko Cheikh Ibrahima Fall sewet ma ak ñeex ma waaw maam Cheikh Fall ne ay yaaram mbay mu ne Fall mu ne ko cere ñëw naa mu ne ko waaw Fall mu ne ko séddaleel ma ko ñetti dab Allahu akbar mu séddale ko ñetti dab mu ne baay bi ku jigéen gi fabal sewet mi def ci cere ji mu ne ko waaw Fall kon de yàqu de mu ne ko mbokka ma de Allahu akbar Cheikh Fall daal ne ces meew mi daal ne ko mën na noo ànd mu ne ko waaw Fall mën noo ànd mu ne ko bokkuñ dara de kooku daal di bëtt benn ma ne Fall loo wax dëgg la mu ne ko noonu gën de billaahi yenn yi sëñ bi ay jaaxaan la rek noonu la ko maam Cheikh atte ba sëy boobu am Cheikh Ibra kay sëñ bi leneen la Cheikh Ibra waaw billaahi leneen la parce que Sëriñ Tuuba xam nga dafa am nu mu doon attee daa jàng ne Sëriñ Tuuba ba mu jox tàkk jërëjëf Fall jërëjëf Fall jërëjëf dégg nañ ci loolu de xamal bi de rëccu wuñ ko moom baax na alhamdulilah Sëriñ Tuuba xamal bi rëccu wuñ ko de baax jërëjëf yàlla yàlla feddil ko lëre gi bu baax suñu borom bool xam nañ ni ku ko bëgg ku ko sopp nga it ku ko bëgg nga ndax lii moom bu la neexoon mën na la cee bañ a fekk dëgg la ndax ki nga fi nekkaloon nekk waaye da ngaa baax waaye yaa ngi dox ko lëre da ngaa baax naan li tax nga baax mooy da ngay taalibu sëñ Tuuba jërëjëf Fall ba nëpp bëgg sëñ Tuuba jërëjëf Fall ci ko sa jëmm ji jërëjëf te wallaay asmi saadix nga billaahi Fall maanaam de jërëjëf Fall jërëjëf Fall jërëjëf war na sëriñ Tuuba tey naa ko lëre gi bu baax a baax a baax tey naa ko lëre gi bu baax a baax de waaw billaahi tey naa ko lëre gi bu baax a baax a baax jërëjëf Fall